tal leen ak jàmm ñu dooree yéenekaay bi ak seen hebdomadaire bi di syndicalisme.net la mu xëy fësal naka ci ayu bés bi moo ngi fi ne daje ni wayal ubbil yéenekaay bi troisième âge bi la ñu xëy dékk seenu micro ñu yëkk lu mel ni xeme waa IPRES la leen taxa mer naka mooy seenu ngaatam gi te ba saa si témbe naka mun a guñoo jot seenu payoor la ñu bëgg rek moo di président de la république addu seenu jafe-jafe boobee ba tey ci biir yéenekaay bi naka moo ngi jéebaane faux carnet de vaccination jëm ci wàllum covid 19 ya ñuy jaay suñu naataango yi ne ab business bu doxangook kii doxlewul kay mooy directeur Cheikh Awa Balla Fall fonctionnaire ñu excluroon ca concours ENA mujjee nañoo gañ a xeex ba wàllum tourisme nag secteur ba covid na bo yàqu liggéeykat yi naka ñoo nga ca chômage akub jaaxle dëgg la ñuy dundee fi mu ne nii naka leer na nañ Bamba Dieng dugg na ci équipe nationale muy lu logique naka gannaaw jéego yu am solo yamu def te Ligue 1 bu France loolee lépp nag suñu naataango yi ñoo ngi ko xëy xaatim naka ci hebdomadaire syndicalisme.net ngeen mun ko faa jàng faatoob Cheikh Niass naka yëngal na police bu Sénégal bu baax a baax nataalu ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome ci l'observateur gannaaw ba ñu ko jëlee ci bopp commissariat bu Wakhinane Nimzatt moom commissaire ba nag loolee naka merloo na ko ba mu jël xalimaam bind ab bataaxal bu wexat naka jébbal ko waa intérieur la mu njëkk a wax rek moom monsieur le commissaire nee na daal dogal bu gaaw bi ñu jël naka du lenn lu muy acharnement ak revanche naka bu bàyyeekoo ci kilifa gi commissaire bi mooy wax ba tey nee na daal toroxal bi ñu teg ci ko mu koy dund ci guddi yi nag te ci jamono joojee nag amoon na lu ko gën a doon farata fuuf te mooy naka détenu boobee xar woon ci mbiru Boy Djiné ci commissariat central bu Ndakaaru kon lii naka bu ñu ko tegee lenn rek lay gën a niru te mooy jaay doole aku fayantoo bi kilifa police nekkee ak ñoom moom policier bi di lieutenant Ndiaye ay dëggam naka ci mbiru Cheikh Niass nag wax na ko suñu naataango yi enquête moom lieutenant Ndiaye naka bépp responsabilité dégagé na ko waaye naka di xamle na apum njobootam ci guddi yi ci akum nen la ñu toog ci mbir yoo xamante ni laalewul ci dara nee na itam dees ko waroon a jox ab demande d'explication laataa ñu koy déglu ci conseil d'enquête la mu daanale mooy nee na moom policier la te du mës a yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci police bu Sénégal mbaa bu ñu ko jàppee nii duñu jeex nañu ca Bel Air boo gis juróom benn doomi aadama ñàkk seen bakkan gannaaw ab dal ba dal seen kaw laaj bi kay mooy est-ce que léegi nañuy tabaxee naka jaar na ci yoon wala boo ko ab càggante da cee am lu mu ci doon lu ne yéenekaay bi ne juróom benn doomi aadama nag ñàkk nañ seenu bakkan am ci ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu yu bare ñu dem gisi leneen wax addu jëmale ci wàllum politique élection locale yi ñu jëm naka boo muyul dina jëfurloo ay politiciens yu bari coalition yaa ngi mel ni tulleek male gannaaw yeewu askan wi Abdoulaye Wade ak ñooñam naka ñoo ngay wallu ji askan wi moom la ñu duppee la grande coalition yéenekaay bi ne Abdoulaye Wade ak aliyem gisewaat nañu te ci ajuma ji naka la ñuy fas yéene amal seenu lancement coalition wallu askan wi ñoom naka nee nañu seenu doole daanu ko fësal bu baax a baax waaye itam fexe rek bu lawal seenu banqaas foo xamante ni waaye yeewi askan wi yegguñu foofee tribune yéenekaay Fuuta Tampi la xëy yéenekaay bi nee na naka boobu le kuréel naka moo ngay tas APR li ko sabab naka mooy gunek APR authentique yi naka ne ba dee la ñu wax ci Fatoumata naka dañu koo jox oto aku kër naka loolee naka daanu ci wane seenu karawu dënn ndax itam jaay doole dëgg lay nuru te ak parparloo tamit da cee am te loolee lépp naka boo mooy dinañ ci fipp bu baax a baax ñi xëy fipp kay mooy baykatu saalum yi seenu morso yu xonk yu cur lañu ràngoo naka ngir wane seenu mer ci anam bi nga xamante ni noonu la nguur gi taxawoo seenu pëmbir te sax naka la ñuy tiita mooy xiif am ci kaw gi ndax nawet bu bon te loolee naka dara waralu ko lu muy ñàkk engrais ak jiw bu bon bi nga xamante ni nguur gi moo ngi koy joxe la mu bëgg rek mooy fi mu ne nii ñu jëlee fi Abdoulaye Baldé te itam ñu audité milliards yu bëri yi nga xamante ni nee nañu dugal nañ ko ci mbay mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr ginnaaw juróom-ñetti weer naka parti défense ba naka moo ngay sàkku rek ñu saytuwaat boobule dossier ndax Ousmane Sonko nee na itam duñu nangu mukk ñu suul ko te muy dund ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg